Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyoo ziar leen di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa sa borom yàggal ko te wéral ko waaye noonee it lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram ja di Sëriñ Amdi Xadi Fall sa borom yàggal ko te wéral ko di ñaanal mboolem fu ab jullit mën a nekk sa borom defal la tawfiixi adduna ak alaxira mbokk yi kon ñu àndaat ak yéen ci seen téere bu tedd boobu di waxtaanu Murid Sadikh muy amee nag fii ci seen chaîne Laylan TV ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw mu mel ni tey jii lañ bëgg a ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi mu mel ni jamono yee jàll indi woon nañ cosaanu téere bi ci tàmbali li taxoon sëñ Modou Abdoulahi bind ko ak wax yi nga xam ne indi na ko ci mag ñi daan ko nettali mu jóge woon ci Cheikh Ibra Fall tey nag ñu ñëw ci bunt bi nga xamee ne sëriñ Modou Abdoulahi nee na toxale naa ci dégg naa ci sëriñ Saliou Fall tawa Njaasaan mu ne baayam day da ko jox fukki xar ak ñaar ne ko demal nga joxal ma ko Cheikh Ibra nee na karoog bi ma ñëwee laajte Cheikh Ibra ñu ne ma mi ngi noonu jëm jébbu nee na ma topp ca nee na karoog bi ma ñëwee it dama fekk leetarob Sëñ Tuubaa di laaj Cheikh Ibra Fall ay xar nee na maam Cheikh ne ma doom Saliou Fall tawa ma ne ko Fall mu ne ma doom borom denc bi day daa yëg ab dencam muy Sëñ Tuubaa ne ko waaye nag Saliou Fall na nga sant yàlla ndax biig laa rambu sa ndey tàbbal ko àjjana ci ndégalul borom Tuuba kon loolu bokk na ci xissa yi nga xam ne Serigne Modou Abdoulahi indi na ko ci téereem bii di waxtaanu Murid Sadikh ba léegi si téere bii di waxtaanu Murid Sadikh Serigne Modou Abdoulahi nee na dégg naa ci Serigne Cheikh Fall mu ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall mu ne doom ku bëgg ci li ci Sëñ Bamba man Ibra Fall nii ma def noonu ngay def noonu mooy lan mooy jébbalu ci Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal mooy ni Cheikh Ibra Fall def mooy ne ko waykat bi waxe ne ko yéen doo liggéey fanaanee root gaa yay nelaw banaan xuréet balay ginaar di kurkuréet moo ko xewal daawul doxe mi ngi ci téere bii de waxtaanu Murid Sadikh Sëñ Modou Abdoulahi indi ko ba léegi Sëriñ Modou Abdoulahi nee na tuxale naa ci Sëriñ Mbay Ndooy rek Sëriñ Moussa Ndooy mu wax ne Cheikh Ibra Fall day nee na yoonu Sëñ Bamba wi day maay royukaay wi maam Cheikh nee na doom ku ma jéggi weesu nga dig wi waaye doom ku agsi wut maa ngi fi Cheikh Ibra nee na yoonu Sëñ Bamba wi nee na man mii doom maay royukaay bi nee na doom ku ma jéggi weesu nga digg waaye nag doom ku agsi wut doom maa ngi kon loolu it bokk na ci téere waxtaanu Murid Sadikh bi nga xam ne Serigne Modou Abdoulahi Fall moom Serigne Abdoulahi Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall indi na ko ci biir téere bi ba léegi ci téere bii di waxtaanu Murid Sadikh Serigne Modou Abdoulahi Fall moom Serigne Abdoulahi Fall Ndar nee na dégg naa ci Serigne Baba Ngom mu ne bis maam Cheikh Ibra Fall day bojjal Sëñ Tuubaa fukki sàq ak ñaar ca Gébbu Fall nee na biñ tàmbalee xiin wa sàqi bàyyi ma Fall kumma ñoom re ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko loolu di yëngu am ndox la nee na maam Cheikh dugg ci biir kër gi ba mu génnee xiin wa nax saay nee na maam Cheikh daaj ne a doom Mikaayil laa ne bul tooyal dugg bi Sëñ Bamba nee na mu ne ma jot na digal fépp lay tooyal maam Cheikh nee na ma weesu ko fa dem ca ka ko tawloo mu fomm taw bi wax nañ ne sax keroog am na ci ndonge yi ñu doon wax naan dugub ji day dana tawte maam Cheikh ne gees ne leen doom bu tawee sawara lakk leen nee na ñuy reer ndax xam nañ ne sawara kon duñu lakk
loolu it mi ngi ci téere bii di waxtaanu murid saadix sëriñ Modou Abdoulahi indi ko ci téere bi ba léegi ci téere bii di waxtaanu murid saadix sëriñ Modou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Talla Ngóone Fall mu ne Cheikh Ibra Fall daana yónneelu saafara ci sëriñ bi jox ndaw li baraada boole ci ab téeméer nee na loolu Cheikh Ibra daana ko def sëriñ Talla Ngóone moo ko nettali sëriñ Modou Abdoulahi indi ko ci téere bii di waxtaanu murid saadix ba ci loolu sëriñ Modou Abdoulahi nee na it toxale naa ci sëriñ Talla Ngóone Fall mu ne Cheikh Ibrahima Fall day bis mas naa tawat woolu sëñ Momar Talla Fall doomama yónni ko ci sëriñ bi ne ko bu ngeen demee ne leen ko na ma defal saafara mooy comme noonu mu daan yónnee ci sëriñ bi keroog bi sëñ Mor Talla ñëwee wax ko sëñ Touba di wax ak sëñ Mor Talla ba yàgg ne ko fu àlliwu ji toll booba da koy laaj ci àlliwu ngir bind ci nee na ba yàgg sëñ Mor Talla sëñ Touba ne ko Mamar Talla demal seetil ma sa baay demal seeti sa baay nee na ba mu ne bëreet wutiwaat kër maam Cheikh Ibra Fall keroog bi nga xamee ne sëñ Mor Talla agsi na ñu ne Cheikh Ibra sëñ Mor Talla day moo lay laaj nee na mu ne doom na jàll si keroog bi sëñ Mor Talla agsee ci biir kër gi jàkkaarloog Cheikh Ibra maam Cheikh dana doom Mamar Talla Fall sëñ Bamba saafara si doom ci bët yi la ko def su ma xoolee rek ma jug keroog bi sëñ Mor Talla agsee bi mu xoolee Cheikh Ibra Fall la jug Cheikh Ibra nee na doom sëñ Bamba doom saafara sa kat doom ci bëti sëñ Mor Talla yi la ko def nee na doom su may xool may wér keroog ba ko sëñ Mor Talla xoolee rek la wér kon loolu it mi ngi ci biir téere bii di waxtaanu murid saadix jërë ngeen jëf kon mbokk yi foofee la ñuy wàccee jotaay bi muy seen téere bii di waxtaanu murid saadix tey di ñaareelu jotaay ñu koy ànd ak yéen ci waxtu wu nekk di indi taarix yi nga xamee ne mag ñi indi nañ ko te sëñ Modou Abdoulahi Fall indi ko ci téereem bii di waxtaanu murid saadix di ñaan sa borom yokk ay ngërëmam di santaat bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel waxtu wu nekk it waaye di nuyu bu baax sëñ Abdoulahi Ndaw mi nga xam ne moo jiite liggéey bi te di ci def pas-pas bu am solo ak mbokk yëpp rek di sant bu baax a baax di ñaan sa borom kàddu yëpp mu gërëm ko te tasaare ko ci mboolem jullit waaye di ñaanal jàmbaar ji Serigne Modou Abdoulahi yàlla na sa borom yokk ay ngërëmam ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.